yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min xablikum laalakum tattaqun ayyaman mahdudat. Sunu borom subhanahu wa taala daf ñuy wax ci aaya jooju ne ñu waral na ci ñun koor ni mu ko waralee ci ñu jiitu woon. Waxaat ñu itam ay kàddu yu dal xel muy ay fan yu gàtt la, kon koor yàggul, lu yàggul du metti. mu mel ne tey mooy doon ajjuma di ñeenteelu fan ci weeru koor gi, waaye boo wooree ajjuma ba ndogu ba julli gee ba noppi ba war a naafila, kon da ngay naafila juróomeelu guddi. Juróomeelu guddi gi nag sopp nañu ku ci julli ñeenti rakka mooy ñaari sëlmal rakka bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon, jàng alam nasrah laka sadraka ba mu jeex ñetti yoon, jàng xul huwallahu ahad allahu samad ba mu jeex ñetti yoon. julli naafile gi ku ko def mel nga ne ci tiyaaba, mel nga ne ku aji màkk junni yoon, te aj benn yoon rek ku nekk xam na li ci nekk ci aw yiw. Sun borom subhanahu wa taala nee na benn aj bu ñu nangu maanaam fayam mooy àjjana direct te kenn du la hisaab. waaye julli gi ku ko julli nag mel nga ne léegi ku aji junni yoon 1000 fois dem nga ko màkka, mel nga ne itam ku xomra junni yoon. waaye yàlla dana la musal ci ak ñàkk. mu mel ne li nga xam ne moom la nit ñëpp ragal ci jamono ji muy ñàkk alal, naafila ak tey gi ku ko def sun borom dina la ci musal, maanaam doo ñàkk, di ngay am ay xéewal yu nga xam ne di nga koy suturawoo. sunu borom dina dolli sa wërsëg itam, maanaam bu nekkoonte ne da ngaa néewoon wërsëg, am daf laa jafe woon, naafila gi boo ko defee sun borom subhanahu wa taala dina dolli sa wërsëg. te xaraf wu ci ne des na la ca bindal ñaari malaayka yuy far sa ay ñaawteef di la bindal ay yiw. te sun borom subhanahu wa taala dina la bindal tuyaabay ku dee ci jihaad. naafila gi ku ko def sun borom considéré na la ku dee ci jihaad, te sun borom dina la jéggal sa bàkkaar yëpp. sun borom dina la musal tamit ci mettitu dee, maanaam booy dee du metti, te faaw dana am ngërëmul yàlla. ku def julli gi faaw sun borom dana la gërëm balaa ngay faatu, te bu faatoo des na ko ubbil ca bàmmeelam bunti àjjana mu di ca xéewlu. naafila ak tey gi am na solo lool incha allahu taala. lu biir yi fees lu ñu taayal nañu ko jéem a def, ndax ñeenti rakkaa rek ñaari sëlmal bariwul. yal na yàlla nangu julli yi, yal na yàlla nangu koor yi, yal na yàlla nangu naafila yi, te defal ñu jàmm, defal ñu tawfiix. wasalaamun ala man ittabaxal huda.